noonu ñu koy yeeru daldi yónni ay nit ñu mbubboo njub sas leen ñu fexe ko jàpp ci ay waxam ngir jébbal ko boroom réew ma yor kilifteef ak sañ-sañ. ñu daldi ñëw ci Yeesu ne ko, kilifa gi, xam nañu ne li ngay wax te di ko jàngale lu jub la. amuloo parlàqu waaye dangay xamle yoonu yàlla ci bu wóor. wax nu ndax jaadu na nu fay buur bi Sesaar galak walla déet. waaye Yeesu xam na seen pexe ne leen, won leen ma posetu denariyon kan lañu ci def nataalam ak turam. ñu tontu ko, Sesaar. noonu mu ne leen, jox leen nag Sesaar li Sesaar moom te jox yàlla li yàlla moom. noonu mënuñu ko woon a jàpp ci waxam ci kanamu mbooloo ma, ñu waaru ci tontoom ba wedam. noonu ay nit ñu bokk ci saducéen yi ñëw ci moom. saducéen yi nag ñoom wedd nañu ndekkite li. noonu ñu laaj ko ne, kilifa gi, Musaa bindal nañu ne ku magam faatu te bàyyiwul doom ak jabaram, kooku war naa donn jigéen ji ba yëkkati giiru magam. amoon na fi nag juróom-ñaari góor ñu bokk ndey ak baay. taaw ba takk jabar faatu te bàyyiwul doom, ñaareel ba takk jigéen ja def noonu, ak ñetteel ba juróom-ñaar ñépp faatu te bàyyiwuñu doom. gannaaw ga nag jigéen ja it faatu. ci ndekkite li nag kan ci ñoom moo war a donn jigéen ja fekk ku nekk ci juróom-ñaar ñi mas na koo takk? Yeesu tontu leen ne, ci àddina si góor ñi ak jigéen ñi dañuy séy, waaye ña ñu àtte ne yeyoo nañoo bokk ci dundu ëllëg ak ci ndekkite li kenn du am jabar kenn du am jëkkër. dafa fekk ne mënatuñoo dee, ndaxte dañuy mel ni malaaka yi. ay doomi yàlla lañu, ndaxte doomi ndekkite li lañu. te Musaa sax wone na ne néew yi dinañu dekki ci saarum garab si. foofu Musaa wooye na fa borom bi yàllaay Ibrahima, yàllaay Isaaxa, di yàllaay Yanqooba. kon nag nekkul yàllaay ñi dee waaye yàlla ñiy dund la, ndaxte yàllaa tax ñépp di dund. ci kaw loolu ay xutbakat ne ko, li nga wax dëgg la kilifa gi. ndaxte kenn ci ñoom ñimeetu koo laaj dara. noonu Yeesu ne leen, lu tax nit ñi di wax ne almasi bi mooy sëtu Daawuda? ndaxte Daawuda moom ci boppam moo ni ci Saboor, borom bi nee na sama boroom, toogal ci sama ndeyjoor ba kera may daaneel say noon ci sa kanam. gannaaw Daawuda nag wooye na ko borom bi, nu muy nekk sëtam? bi ko nit ña fa nekkoon ñépp doon déglu, Yeesu ne ay taalibeem, moytu leen xutbakat yi. dañoo bëgg di doxantu sol ay mbubb yu rëy te ñépp di leen nuyoo ñaari loxo ci pénc mi. ci jàngu yi toogu yu féete kanam lañuy wut, te toogu yu yiw lañuy taamu ci reeri xew yi. ñu ngi lekk alalu jigéen ñi seen jëkkër faatu, di ñaan yàlla ay ñaani ngistal yu gudd. seen mbugal dina gën a tar. noonu Yeesu siggi seen ay borom alal ñuy dugal seen sarax ca ndab ya ca kër yàlla ga. mu gis itam jenn jigéen ju jëkkëram faatu te mu ñàkk, ju fa def 2 poseti xànjar. noonu mu daldi ne, ci dëgg maa ngi leen koy wax, jigéen ju ñàkk jee moo ëpp ñeneen ñépp lu mu joxe. ñoom ñépp dañu sàkku ci seen barele, waaye moom dafa sàkku ci néewleem ba joxe xaalis bi mu waroon a dunde.